ñu dem ci li nga xam ne mooy président Diomaye suba ak jàmm incha allah ci waxtu wi war naa fekk dëkk bi sedd wecc ndax man bi muy wax démb Assane sama xel dafa dem ci li nga xam ni mooy buñ masaana santaane ay tool da ngay gis bu ñu songee benn tool balaa midi nga gis ñu maab lépp yi fi jeex fa suba nag ci heure bii war naa fekk dëkk bi ni boy sëñ Fall defe naa élément am na ci Abdoulaye Diallo wala aywa ñu dem déglu président te dellu si waat. salaamaaleykum mbokki Sénégal ni ngeen ko xàmmee ci bopp réew mi jubbanti lañ fi woote jubbanti ci jikko yi jubbanti ci yorin wi waaye jubbanti tamit ci dëkkuwaay gi ñu fas yéene ci ànd ak sénégalais yi te gëm ne lu ñuy def ñoom lañ koy bokk defandoo ko ndax kenn rek doyul pour soppi lu fi ne benn bés ci weeru juin fas yéene nañoo am ci biir Sénégal set setal bu mag a mag liñ ciy waajal mooy taw yii di ñëw te ren gi ñu xaar ay taw yu bare ñu xalaat inondation yoo xam ne xëy na jotaguñ fi def liggéey gu tax ñu mën ko fànq ñu bëgg a def liggéey boobu ànd ci ak yéen man mii dinaa ci génn keneen dina ci génn ak gouvernement bi yépp ñu jël suñu pelle jël suñuy bale jël suñuy râteau dem def lu ñuy wax curage yu canaux yi caniveaux yi maanaam fi nga xamante ne foofu la ndox mi di jaar ñu defar ko ba du fat bu ndox mi bu ñëwee dina mën a jaar dem yoonam waaye ci bés buñ ko nar a def tamit bu ngeen seetloo dañ koy def ba pare tabaski ñëw nañu xalaat ne saa yu ñu tilamalee ci lu mënta ñàkk ñu setalaat ko lii nag ñu ngi leen ciy woo yéen ñëpp sénégalais bu mu mën di nekk ak fu mu mën di nekk samedi 1er juin na nga ñëw ñu fekkante ci terrain bi te bu kenn xeeb boppam ci matériel bu muy yore pour setal koñam waaye di ngeen ñu gis sur le terrain ñu nekk seen wét ba xool ñun ak yéen kan moo ëpp njàmbaarteef ci li nga xamante ne woo nañu leen ci. ginnaaw kàddu yi président Diomaye yi la mu yëkkati Ibou Fall ab journaliste la nekk fële ca E-Media yëkkati na ci ay kàddu ñu dellu si waat. pareegul Ablaye ma xaar tuuti lu des dafa pareegul aywa président buy bali mbedd 1960 ba léegi man mosuma ko fii gis président warul bali mbedd yow la minute du temps présidentiel tu crois qu'on doit consacrer ça à balayer la rue bon ça aussi peut-être c'est montrer la voie voilà mujj yow y a des sociétés qui sont là pour ça ñii bale mbedd mi ramasse mbalit mais loolu c'est pas comme si tous les jours day xëy suba un président de la république n'est pas fait pour balayer la rue moom gaa bi muy campagne dafa téye baleem naan ni damay faxas mais man la dignité de la fonction pour moi doo bale mbedd doo fompa kaas sax asamaan ak bale mbedd non attends la fonction ne permet même pas ça. Toi aussi. Mais c'est symbolique. Justement, bale mbedd c'est pas un symbole pour man. jërëjëf Serigne Fallou Goumbala ak Abdoulaye Diallo Assane suba mbale mi kon ni ko président joxee rek defe naa ni même ñi ci opposition bi ak ñi ci pouvoir bi ñëpp a war a wuy ji ndax mbënn mi moom bu ñëwee xàmmewul opposition ak pouvoir. fépp lay wal moom nag mu jàpp ni liggéey guñ fi lu tax daal ñu war a mën a toog di xaar nañu dem jéem a sikkarte fi nga xam ne bu dox mi ñëwee fa lay kii Ibou Fall lii la wax bañ ci ko reetaan xam naa dañ ko bëgg a wan ne ko président daana bale xëy na waaw moo tax gars yi dugalal ko ci ay reetaan. waaw am na solo son bu xam nga initiative bi day initiative bu rafet boo xamante ni yaakaar naa ni Sénégal gépp koy rafetlu ndax tey jii nga woote ñu seet seetal sa dëkk am na noo xam ne buñ ko doxee. yaakaar naa greffe duutu am. fii da ngay gis ñu jekki-jekki dëkk bi xëy xunn ndax mbalit ndax dañ leen a fayit ñuy greffe léegi nag bu ñu leen ko yombalalee. yaakaar naa ni greffe duutu am. kon bu initiative bu rafet la li des rek mooy li ma dégg ci wax ji. ndax contacté na maire de Dakar wala bind nañ leen leetar wala tàggu nañu leen ci seet seetal bi nga xam ne moom lañu war a def fii ci Dakar tàggu leen quoi. pour bale. waaw nee loolu dafa am waaw. président mu tàggu maire Dakar waaw président bu amee lu muy def loo xam ne dafa concerné Dakar. dafa war a bind lettre maire de Dakar wala mu convoqué ko ni ko damaa bëgg. seet Dakar mooy kilifa ak maire Dakar. waaw mooy kilifaam. ok mais kilifa ak Dakaru maire de Dakar la. ci mbale. waaw. ok boo dee xool problème bi fi amoon si monument danaa ren mu fi ñuy kiyee. fi ñuy doxu ñaxtu. liggéey ba taxawoon mooy. waaw gouvernement bi dafa am ñoo xam ne ñoo doon. def paawaas yi ñu ni maire de Dakar bi tàgguwu ko amutoon droit def ko fa bañ arrêté woon maam loolu day am comme ça gouvernement bi fu muy def dara paawaas xam nga paawaas loolu lu ko ëpp farata amut mais am na foo xamante nii
boo ko fa dee def da nga see war a am ndigalul maire de Dakar. maire de Dakar it am na loo xam ne bala koo def da see war a tàggu gouvernement il faut que rek ñuy defante nii. ñuy déggoo ci liggéey yi nga xamante ni dana am soxal dëkk bi. suñ ko defee rek dinañ am Sénégal gu bees tàq dëkk bu bees tàq nañu convoqué maire yi ni leen mboolem maire bu nekk Sénégal na nga tàmbalee sa gox ànd ak saw askan. jërut nit ñi di bàbbeeku di dem benn côté di fa wër président bi bu ko gis ak yooyu déedéet. bu dee yëmbal nañu dem xool maire la yëmbal doomu yëmbal yëpp ànd ak moom ñu seet seetal. ku nekk commencé fa nga waaw kenn ku nekk sa buntu kër nga commencé fa. jërul wëri président jërul wër président jërul gis ko jërul fatawoo ak moom. bul tax xam fu président xëy li am solo rek mooy acte bi posé na ko ci Sénégal te rafet na pour réew mi. na si ñëpp taxaw seet seetal man bu samedi ñu tàmbalee fii si buntu Walfadjri. ñun waaw ñun dañu fee dëkk ba fii commencé am na yow néew ko ne na nga commencé fa nga dëkk. man sama koñ chaque alxames Touba dañuy seet seetal. waaw fa la ñuy commencé yow dañuy dem na foofa set na. set na fii sama nga dëkk fii ci Dakar nga commencé fa. fii daa dëkk. yow dëkkoo woon ba côté Yëmbal. booy taawun léegi nga. yaa wax loolu. léegi wala ba taay nga ne ko maa ngi Yëmbal. waaye booy taawun laa joxe hélas. kon war nañu yëgoo message yëpp ñàkk a yëgoo la rek. dañoo war di yëgoo de. waaw incha allah. waaw incha allah. deuxième élément bi gis naa waxoo ci de. deuxième élément bi de xam nga man léeg-léeg dafa am ñoo xamante ni wallaahi damay bëgg a wax mais du ma xam lu ma war a wax ci ñoom. ndax boo leen di seetaan boo seetaanee seen image ak seen taux ak ki ñu toggal solo gi mu leen di jox maam da ngay jàpp ni kii moom maam macha allah waaye su waxee rek yow mi nga xamante ni am nga dégg-dégg bu mag da nga koy xeeb. te loolu moom day kii daal Ibou daal ñu ngi koy ñaanal rek mu muñ tuuti. waaw mu muñ ndax gis naa sortie yi muy def yëpp day mer rek. waaw day mer rek daa war a bàyyi mer bi. xam nga Ibou bu demee bañ boole ko ci catégorie Moustapha Diakhaté gi. man na faa bañ a gaaw a dugg waaw. waaw man de waaj daa mel man. dem na dugg na fa bu yàgg. dem na waaw dugg na ci groupe WhatsApp bu Moustapha bi. te mën na saa taayee dugg. mi ngi ci biir groupe WhatsApp fa dugal. non gaa yee ko dugal ci groupe WhatsApp bu Moustapha Diakhaté. mu ne boo déggee ñu ne Moustapha Diakhaté Ibou Fall ma jàmbal Diagne Cheikh Yirim Seck doomu Moustapha Diakhaté ji ñeneen ak ñeneen. waaw te loolu lépp li ko waral mooy gis nga nit sama yi buñ la indilee information moo xam information bi bul sa ànd bul sa ñàkk ànd xoolal waxal la say dëgg ak xol bu sedd te yàlla rek tax ñi lay seetaan même bu ñu ànd tamit nañ xam ne kii de bañut waaye li mu wax dëgg la. loolu rek moo am solo. d'accord mbir bu ñu la naa lii loo ci xalaat wax ci sa xalaat ak it nga xamal ni métti am motif waaye bu ñu la waxee daal nga maanaam dañu xam ne sa xol bi ngi bax. duñ xool xam-xam ba mais dañu xool mbañeel. dëgg kon gars yi nañuy wax si li ñu xalaat te bañ see boole mbañeel ak dara nañuy wax rek loo xamante ni moo yanu maanaa daal. am na solo alaaji suba ak jàmm la président woote. ñu daal di lijjanti dëkk ba mu set waxul na kii que ce soit waaye daal na wax nee na daal dafa bëgg dëkk bi set opposition kon pouvoir defe naa ñëpp suba daañu génnandoo en masse bale dëkk bi. waaw tout d'abord ñuy rafetlu initiative bi comme li Assane wax mu nekk loo xamante ni lu am solo la parce que dañoo jëm ci nawet comme ni nga ko waxee. président wax joo xamante ni bi wax ju honnête la te maandu. wax ni ñi ngi soog a jël réew mi. inondation ku ne xam na comprendre que. ni nga xamante ni bi noonu la mel ci réew mi waaye ñu góorgóorlu jéem a fexe def kiir li nga xam ni mooy fii ndox mi jaar yëpp. jéem koo nettoyer. wax na ni tamit sénégalais yi fàttali na leen ne leen buñ ci jógee nag dañuy yegg ci tabaski. tabaski nag ku ko xam-xam ni mbiru der yeeg affaire yooyu di daan nga gis nit ñi di ko dugal ci biir kii yëpp dañ fi doon dugal der yeeg yooyu yëpp président daal di fàttaliwaat sénégalais yi pour rek ñu bañ a taqal jéem a organiser wu ku ci nekk jéem a toppatoo mbalit mi nga yor te it ñu fexe jàllale ko ci oto yi nga xam ne ñoo ko war a jël tuuri ji ko loolu nekk loo xamante ni lu am solo la ci jamono ji nga xam ne moom la wax te jàpp naa ni askan wi yëpp danañ ko ci wuyu parce que ñi ëpp ci réew mi ñoo ne ko yow lañ bëgg nga nekk président de la république kon jàpp naa ni bu leen woowee ci kaay leen ñu liggéey nii ñëpp danañ jóg dem fekk ko ci topp ko ci ñu laaj Ibou Fall mu wax ni depuis 1960 ba naka ni mësta gis ab président buy bale loolu tax ñu wan ko président Macky Sall woote woon na fi wax ji bi mu ko woote it Sénégalais yi wuyu ji nañ ko mu bale
gars yi tegal ko image bi nga xamante ni bi moom la ko président Macky Sall doon def mu nekk tamit lu rafet ca bi mu ko wootee tamit donte nit ñi ñu ngi doon wax parce que toppandoo lu baax it lu baax la naan day toppandoo Kagame et cetera mais lu rafet la gis na ni beneen naataangu président mi ngi koy def moom it mu daal di koy sumb def ko mu nekk image bii tey nekk image boo xamante ni bii tey moom am na ko mu nekk loo xam ni jàpp naa ni buy président bu koy am moom mooy ki nga xamante ni kii moo ko am loolu aussi tamit dafa nekk loo xam ne Assane Ibou Fall man dama ne bon Assane li mu wax sànq par exemple da ngay yërëm nit ki waaw parce que da ngay gis ni bu tuut suufeelee noonu mbale ñàkkal fayda noonu mbale teg ko ci suuf kon dafa xamul lan la mbale di jariñ dafa fekk ne kon nit ñaa ngi liggéey rek normal ñiy balee ngi liggéey normal mais bu amutoon musiba am si te gis nga li président di def dafa am loo xamante ni bi day tax nit ñi ñoom ci seen jëmmi bopp gën a respecté ñi nga xam ne ñoom la ñuy fekk ci tëli yi ñu koy def waaw waaw dañ leen di gën a jox cër dañ leen di gën a respecté wallaay parce que le fait que président jóg gouvernement bi jóg di def acte bi ëllëg si biir sooy bu boo rombee koo xam ne mi ngi bale ci tëli bi doo ko xeeb te moom it dina xam ne lii muy def lu am njariñ ci réew mi la mais boo toogee nga ne yaa ngi suufeel loolu ak di ko ñàkkal fayda te loolu bokk ci cadre de vie ñi koy def gënoo leen comprendre nga bokk ci cadre de vie wu nit ñi loolu dafa nekk loo xamante ni bii tey da nga naan waa ji est-ce que léppam dikk na quoi. waa ji léeg-léeg boo dee nelaw xaaju guddi boo génnoon ci mbedd da nga gis ñoom ñuy bale ci télé bi lañuy fanaan non non ñi ngi bale ñi ngi defar dëkk bi seet wecc ñi ngi def yu am solo Assane loolu dafa baax lii nag nga xam ni moom la président wootee maanaam gis nga Assane am na ñu bari ñoo xamante ne bi yenn liggéey yi sax dañ koy bañ a liggéey ci seen dëkk mais tey gis nga président mën na def lii ba pare mën na xiirtal ndaw ñu bari ñoo xam ne tey buñ nee ñi ngi recruter ay ndaw yoo xam ne pour ñu maintenir loolu di continuer di ko def mais maanaam da ngay daw ngir bokk ci parce que da nga naan lii kat nekkatut loo xamante ne bi dinañ ci xeeb nit wala loo xamante ne bi dinañ ci suufeel nit c'est parce que ñi nga xamante ne bi tey ñoom ñoo nekk ci gën a kawe ci réew mi gis nga ñoom sax dañuy wàcc di ñu fekk si di ko def comprendre ko parce que nag liggéey bu noble la waaw Assane balaa ngay xam ne liggéey bu noble la Assane pareen saa yi nga gis ñu ne la tabaski 0 déchet nga gis ni yow da ngay nekk sa kër li ñuy takk yépp nga gis ni am na ñoo xamante ne bii jóg nañ ngir fexe ba dara du takk ci réew mi te ñooñu buñ ko fi bàyyi woon rek musiba am donc il faut que parfois ñu delloo si li nga xamante ni bii moom la ñuy wax xel delloo si waat tamit xalaat daal di moytu yenn yi nga xamante ni bi ñi ngi koy wax parce que pareen saa yi di nga wax dara di ko néewal ak a suufeel te fekk ne li ngay néewal ak a suufeel lu rëy la kon donc en tout cas ñi ngi ñaan bésu ëllëg bi sunu borom def ci réussite amiin yaa rabbi li nga xam ni moom lañ ci bëgg mu daal dee yemb sunu borom mën na ko yàlla na ko def amiin yaa rabbi incha allah dinaa bale daal waaw soxlawul nag may def dëgg. moom de moom de tëggee moom daan tëggi bool de. tëgg bool doon tëgg bool. waaw waaw yow yëg nga ni yow laa topp daan tëgg bool waaw. ah dinaa de tëgg bool. ok bool kay xale yëpp laa doon wax ne acca jóg leen allez. léegi alaaji benn bis kay kaaj ji sax. alaaji yëg nga ni yow laa toftal sëñ Fallou Coumba la. non non bu Fallou bu ñëwee it du ma gis. lu tax. dafa ma du gis rek parce que man nekkuma di kii bu may bale. fooy bale yow néew ma xanaa sa kër ngay sa néeg ngay nekkuma di bale pour wane ni maa ngi bale. déedéet danaa ko def incha allah dañuy def ku daan jël sa élément di ko yóbbu ci ñeneen muy def direct. waaw alaaji saa njóogu mel day bale comme ni mu daan tëggee bool. Fallou kay na dem fa mu bale. déedéet damaa mës a tëgg bool nga yebal kenn. ne ko kaay tëgg boobu yëguma ko. yaa jëkk binta la daan filmé kii xaw ma ñaamee. léegi nag bi yoon su ma ko dugal rek. nga ni musuma tëgg dugal ko fen dugaluma ko fen. waaw léegi nag. du ma ko tëggal fen. waaw léegi nag man su ma xëyee jàmm insha allah suba. dinaa wax sëñ Fall Gumba la fajar teel. bu ñëwee xaw ma ku muy gis. xam nga affaire bi li alaas da wax li ko tax am solo xam nga tey jii ñoom Cheikh Bara Ndiaye bu ñu awee fi yor seen i bale di bale waaw ñoom Mara Niass aw fi ñoom Maam Paate ñi nga xam ne ñoo ko tàmbali su boobaa
maa mënatoo kenn mënutut a kii si moom Jaay daal sa morom. président bi di bale moom it président bi si boppam premier ministre bi di bale mënoo ni xoolal kii di bale koo gisati muy bale sax day doon lu rëy si yow wallaay. waaw bale baa ngi waaw doon tut loo mais xam kon ne balek président li nga bi ci wax liggéey- daa am lu nekk si biir daal balek président bi kon ca ndorteel ga du hasard du hasard waaw ba mu ko yoree ci campagne bi ñu naan mystique laak après sax Ngoone Saliou leeral na ni mu demee nee na benn maire ko daboon jox ko ca àll ba Ah kon oui. mi ngi noonu suñu réew samedi incha allah 1er juin à partir de 9h kon sëñ Fallou Goumba la ordre baa ngi noonu buntu kër Sa Ndiogou suba midi kii 8h cuy na la fekk waaye kon kay léegi nañ fa dem ñun ñëpp léegi ndékkee fa tàmbalee fa pourtant Assane wax nga dëgg ah waaw yow it waay bi yow moom yow daal mënoo programme dara non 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 Assane wax xam nga yéen daal fu leen a bale. xam nga yéen ci caaxaan ngeen teg. ndékk xam nga yéen ci caaxaan ngeen teg. non non Assane xalaat bu rafet nga joxe xalaat bu rafet moom nga joxe maanaam dañuy dem ndékkee fa ànd ak moom dem tàmbalee fa jërëjëf ok ci caaxaan rek ngeen nekk. barke Rasulullah. bi ngi loolu kon incha allah suba jaabu ju ànd ak Alaaji Sa Ndiogou Mbeng daal di dem ndékkee këram incha allah daal di waaw tabarkalla dem bale ji bu sewee yàlla kay aywa